bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbooleem mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun bi mooy bindub ñaar fukkeel bi ak benn ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téereb xilyatu taalibi al ilm, muy téere boo xam ne Cheikh Bakr Abu Zayd moo ko taalif ngir di ci leeral teggin yi nga xam ne kiy jàng xam-xam moom la war a làmboo. jotoon nañ ci tudd juróom-ñeent, tey ñu jël fukkeel bi muy hajurut tarafuh. hajurut tarafuh ak tarafuh mooy di noos ak lépp luy xeet xéewal yi nga ci jël lu ëpp, comme masalan col gi nga cay col nga gën a foor ak lekk ga ngay lekk yi gën a foor, yu mel noonu daal. loolu muy tarafuh nga xam ne da ngay dund ci alal ju bari daal. mel ne defe naa nag point bi moom ñim gën a concerné dëgg-dëgg mooy ñay dund ci réew yooyee, muy Arabie Saoudite, Qatar ak Imaaraat ak ñu mel noona. ndax foofa ku fay dund da ngay yëg ne alal dafa am. léeg-léeg nga gis fa ndongaluy jàng ba pare oto ba muy war rek moom day doy war. lañuy yor ci alal nañuy ñenn ña nañuy yàqe, lañuy def ci ay yére, lañuy def ci ak lekk, di dem ci ay restaurant yu cher yoo xam ne maanaam daal loo xam ne moom yow sa benn bis rek am na ca ñoo xam ne lañuy dépenser ci benn bis dundal na fii ak kër ci weer. lu mel noonu lay moytandikuloo kay jàng xam-xam bu dee ne yàlla boole na ko ci ñi waa alal ñi, mu bañ a topp yooyu. na jël ci alal ji la ko doy, na sol ca yére ya lu baax, na war ca oto ya kem lam ca soxla, waaye nag bu mu dugg nag ci ëpplante ma ak noos bu rëy ga di ko ëpplante ak ñooñee. ndax loola la muy indil nit ki mooy ak nooy, ay nelaw yu bari ak tàyyeel, ak nag duutoo daw jëm ci xam-xam waaye dangay daw jëm ci àdduna rek. xam-xam laajul yenn nooflaa yu ëpp yi, yenn topp àdduna gu ëpp gi. daanaka moo xam-xam ànduñu. fu yooyee ñëwee rek maanaam sàkku xam-xam moom duut fa am. moo tax néew na nga gis ci ñi nga xam ne ay boroomi alal lañ yu mag, nga gis ñuy daw ñoom jëm ci xam-xam di ko sàkku ji, moo xam ci ñoom la moo xam ci seeni doom. lu dul nag am ca ña yoo xam ne moom yàlla moo leen defal tawfiq, nga xam ne seen alal jooju doxul seen diggante xam-xam. waaye bari na ca ñoom ñoo xam ne tey lañuy dund ci alal mooy tax ñoom duñ mën a wàcc si ci terrain xam-xam bi, parce que dañuy tàmm yenn xeetu dundin yi, tàmm yenn xeetu noos yi ak yenn xeetu maanaam bañ coono yeeg yu mel noonu. te yooyu yëpp àndut ak xam-xam. xam-xam moom dafa ànd ak tuuti coono ak ay metit ak ay yiw. moo tax ñi ñàkk ñoom ñaare ñoo ci gën a mën a muñ ci terrain boobu. waaye nag loolu nag du toujours, ndax kat léeg-léeg nga gis boroom xam-xam boo xam ne sax nag boroom alal la. léeg-léeg nga gis koo xam ne ndongalu jàng la te boroom alal la, te tiiwul ma ngay def la mu war a def. waaye nag day fekk nag mu nangoo topp tomb bii ñuy wax, mooy bañ a topp noos ga ak ëppal ga ci yooya. mu ne laa tastarsil fi tanaumi wa rafahiya, maanaam bul bàyyeendiku nag topp rek sa bakkan rek ci ak noos, tanaum wa rafahiya, ak mbir yu rafet yeeg yu mel noona rek, oto yaag yu mel noona, yére yaag nga cay def yoo xam ne daal ku ko gis xam ne lii maanaam yow dangaa nekk ci ëpplante ci wàllu alal ak yu mel noona ak di wanewu. mu ne ko bul def noona. fa inna al badadata min al iman. al badada kat nee na ci ngëm yàlla la bokk. loolu ab xadis la. al badada mooy nit ki nag di dund goo xam ne gu xaw a ñagas la tuuti. mooy bu dee ci yére mu waaye sol ci rek lu yem,
léeg-léeg sax nag mu sol ci yére yu wayef ya waa léeg-léeg sax muy dox masalan te du sol dàll, ñeme liggéey, ñeme coono lool. buñ ñëwoon aca daw kenn du ko jiitu, buñ ñëwoon yéeg montagne bi moo cay jiitu, buñ ñëwoon jihaat a ngi taxaw moo ci ëpp kàttan. waaye du doon nit koo xam ne ku nooy la ba mel ni nga xam ne du man dara. albadaada kon moom mooy safaanu arrafahiyaat yu mel noonu, mooy ki nga xam ne daal dund gu xaw a ñages lay doon ci yenn yi mu koy wàññi, du taxawee yi nga xam ne moom la ko alal jay kii yépp rek mu koy jëlandoo. xadis boobu xadis bu wér la, albani wéral na ko rahimahullah. mu ne wa xud bi wasiyati amiri almuminin Umar bni alxataabi radiyallahu anhu fi kitaabihi almashhur wa fiihi wa iyaakum wattana'uma wa ziya alajam wa tamacdadu waxshawshinu. mu ne na nga jël ndinkaane bi Umar bnu alxataab radiyallahu anhu ci tiirim boobee ca leetaram bu siiw boobee nga xam ne ca lay dénkaane. lum ca wax mu ne wa fiihi wa iyaakum wa tanaum, mu ne maa ngi lay moytandikuloo ak noos, wa ziyal ajam ak coliinu ajam yi mooy ñu dul ay arab, wa tamadadu mooy na ngeen mel ni arab yi meloon, mooy mi ngi jóge ci mad nga xam ne ñoom buñ daan sol seeni yére yu xaw a ñagas la daan doon ak yeneen nga xam ne daal ñoom ci gàttal nit la ñuy doon ñu ñeme coona wala yu mel noonu. moo tax mu ne wata maadadu wax shawshinu mooy ñuy dunde noo xam ne day doon dund gu xaw a ñagas tuuti, waaw du doon dund gu nooy nepp goo xam ne lekk lu neex, war fu neex, toog ci yooyu rek, waaye nga ñemee nag coona, mooy shawshana loolu lay firi. wa alayhi ci loolu fazwarra an zayfil xadaara, fazwarra na nga sori an zayfil xadaara, ci xadaara bii ñuy dund mboxasam mi mu am nii nga xam ne dalay wanne lii mooy moddi xew, lii mooy kii, lii mooy nii, te fekk dara boo ci duggee ab ëpplante dong la. fa innahu yu annisu tibaa, nee na loolu dafay jigéenale am bindiin, maam nit ki boo toppee col geek yu mel nii daal di ci póogane da ngay mujj yow sa bopp da ngay jigéene duutoo góore. wa yurxil asaab, say asaab day mujj doye di nga xam ne duutoo xalaat yu am doole. al asaab mooy ay sidit, waaye li mu ci jublu mooy nit ki daal duutu am dara ci cawarte, dafay nekk ko tayeel. wa yuqayiduka bi xaytil awhaam, mu lay jëng ci buumi wala ci wëñi ay deflewu, nga xam ne yow da ngay mujj jàpp ne mbir mi yëpp ay oto yu rafet la, mbir mi yëpp ay montar la, mbir mi yëpp ak col la, mbir mi yëpp ay kër la, fekk affaire bi du foofu. fekk am na ku amul yow ci yooyu dara, te fekk ma ngay jariñ doomi aadama yi jariñ bu rëy yow ma am yooyu yëpp fekk jëriñoo doomi aadama yi dara. parce que yooyu yëpp alal yi nit ki la yoo xam ne moom la concerné, moom moo ciy dëkk. bu dee ak lekk yaa koy lekk mu jeex, te balaa ëllëg sax ay feebar fekk la ca bu dee ne ak noos la. bu dee ay kër yaa koy dëkke, nit ña mënu leen a dëkkal ñoom ñëpp ci seen kër yi, kon nit ñi lan nga leen mën a jariñ mooy xam-xam ba, bu dee ci alal ja lan leen ca financé. waaw kon nit ki lam war a def kiy jàng mooy ittiwoo xam-xam boobu, te bañ a ittiwoo toppanteeg gaa yi àdduna yooyu ci seen noos yooyu ñuy def ak seen ëpplante boobu yu mel noonu. daanaka ña ko topp dëgg-dëgg moom de lu ñu ko gën a topp dañuy gën a sori xam-xam. da ngay gis dañuy mujj yor seen oto yi dem di course jéeg di dem di yéeg ay montagne ak dem di tukki Europe ak di def yoo xam ne luñ ko gën a def rek di gën a sori xam-xam ñoom. waaw yooyu la ñuy topp. bu ko defee yow ma topp ci xam-xam nag ngir bañ ñooñee nga ànd ak ñoom aw yoon, da ngay sori ñoom seen yoon yooyu. yow daal sol gi colal col gu baax bu yem. oto ba boo ci amee oto bu baax boo xam ne ci ngay doxee say soxla, kër ga boo ci amee kër gu baax boo xam ne ci ngay dëkk,
yooyu yëpp lay te nag def sa itte yëpp nag xam-xam ak jàng ko ak jàngale ko. yow defal daal sa terrain bi ngay footballé wala boog sa kursukaay mooy ci xam-xam. foofu daal kuy rawanteeg yow foofu lay rawanteeg yow ci jàng ko ak ci jàngale ko ak ci dund ko. waaye affaire alal ak yooyee moom képp ku ci bëgg rawanteeg yow nga ne ko même bu mu la ko ëppale woon sax dama ci rawantewul boobaa bu mu la ko ëppale woon fa may def la ëpp mooy ci yoonu yàlla pour mu doon luy dimbaliwaat diine lislaam ji waaye du doon loo xam ne dama ci puugarantewul. mu ne kon wa yuqayyidu ko bi xaytil awhaam daf lay jëng ci buumi def lewu wa yasilul mujidduuna li gaayaatihim bu ko defee ña nga xam ne ñoom ñooy góorgóorlu ñoom àgg ca seen hëdëf yañ tegoon wa anta lam tabrax makaanaka te yow jógoy goo yow sa place ndax yaa ngi toog fii di tal ak ay montaraki ay naanaki ay lekk ak ay avion ay bato fekk ñee moom doon nañuy boroom xam-xam yu mag ndax ñoom dañoo ñeme ab coono ñeme jàng ñeme tumuranke daal di gaaw nekk ca loola ba far ca am xam-xam yow weesoogoo di takki weer di jengal ak yu kenn xamul. mu ne wa anta lam tabrax makaanaka yu bàyyi jógeegoo sa place mashghulun bi ta'annuqi fii malbasik nga nekk koo xam ne daal jéem a taartaarlu ci sa col yow loola nga soxla woo. mu ne nag wa in kaana minha shiyaatun laysat muharrama wala makruha yooyu noonu am na ci ay mbir yu néew yoo xam ne nag araamul kenn sibu ko it nit ke mën na koo def. bu la neexee nga dem takk ci xeeti ay verre yu cher bu la neexee nga takk ci xeeti montar yu cher bu la neexee nga dem di jënd ci yenn dàll yoo xam ne ay marque la bu la neexee nga jéem a it nekkul ne lu xaraam la waaye lakin laysat samtan saalihan maanaam nekkul doxalin bu baax woo xam ne dañ ciy naw ab borom xam-xam wala yu mel noonu. wal xilyatu fi zaahiri kal libaasi unwaanun ala intimaa shaxs bal taxdiidun lahu wa hal libaasu illa wasilatun min wasaili taabiri an iddaat. mu ne wal xilyatu fi libaas maanaam sa colin fi zaahir wal xilyatu fi zaahir sa colin maanaam lii feeñ ci yow ci sa bitti kal libaasi comme col gi unwaanun ala intimaa shaxs kooku day tegtale nit kii ci lan lay askano bal taxdiidun lahu maanaam da koy wane day wane ni kii lii mooy ay bëgg-bëggam kii fii mooy ay tolluwaayam kii nii lay xalaate. mu ne wa halil libaasu illa wasilatun min wasaili taabiri an iddaat moo ndax ak col doon na lu dul luy tegtale maanaam yow sa jëmm ak ban façon nit nga koo gis rek ci ak colam nga koy mën a daal di àtte. kon foofu la ñuy yem incha allah ba ñëw daal di àggale li des ci tomb boobu. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.